mais yow dara nga yow. waaye dégage toi yow yaa moom ñi ñëw. Mass Mboup Mansour Sy Cissé ñoom ñaar dañu daje ci Sénégal 7 plateau di waxtaan ba mu jur lu mel nii te mooy réeroo ci ay kàddu di ci xëccoo ba dënn yu jóg lan moo waral seen réeroo ci ay kàddu ay gis-gis la Mansour dafa gis ni tey gouvernement du Sénégal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nekk gi ñu nekk di intéressé wu pour gars yi patron de presse yi fay impôt bi nekkul dañuy fayeeku impôt pour fayeeku impôt mais dañ ko def arme di ko xeex ak ñoom comme ku jàkkaarloog ay opposants en résumé Mansour Sy Cissé moom lii la gis-gisam la loolu nag Mass Mboup loolu la weddi pour wan ko ni du dëgg mu ni ko loolu demewul noonu gouvernement du Sénégal dañu fayeeku impôt c'est parce que dañ ko war a fayeeku ndax ñoom ñi koy fayeeku d'abord moomuñu ko ñi nga xam ni ñoom la ñuy fayeeku ñoom dañ ko war a fay te li koy prouver mooy kenn ku ne ci ñoom say employé yaa ngi dagg seen impôt ci ñoom mu des nga war ko dem verser ji caisse des impôts mais danga ko téye ba mujj ngeen koy ñaan ñu leen koy may wala yu mel noonu kon loolu du yoon même balaa ñu leen koy laaj ñoom dañoo war a fay. xam nga boo toogee nga ne. arrêté waay boo toogee nga ne ñenn ñi dañu jël impôt bi di ko xeexee loolu c'est pas vrai. D'accord Zeyna du dëgg. yow li nga wax moo dul vrai yow yaa waxul dëgg booy. mais li nga wax du dëgg Mansour. yow yaa waxul dëgg. boo ne dafa dañu jël impôt bi di ko xeexee c'est pas vrai. yow yaa waxul dëgg. du dëgg mais Mansour d'accord xoolal wuy ma xam nga Mansour li ma lay wax nii defal nànk ñu wax ak yow xoolal. yow la ñu war a waxal. nuyu na leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yan nañ ko yàlla boole defal li ma intéressé ci mbir yi ba tax ma def vidéo bii loolu maa ngi ko jëmale ci Mansour Sy Cissé ndax Mansour moom day présenté wu wala muy incarné journaliste wala chroniqueur bu mu ci mën a doon mi ngi koy incarné Mass Mboup ku ne xam na ni moom it foofu nga koy placé comme ñoom ñaar ñoo bokk ci li ñu leen xam ak ci li ñu leen ràññee ci média bi loolu moom leer na ñoom ñaar ñëpp nag man li ma gëm mooy Mansour anam bi mu waxee dafa doon nit koo xam ni dafa bokk ci ñi nga xam ni dañuy daj seen bopp lan moo tax ma wax ko léegi nañu déglu Mansour réaction bi ni mu réactionné ñu xool ma soog a mën a développer li ma wax fan laa ko teg. yaa wax ak man yow mën nga wax ak man Mansour dafa nànk yow mën nga wax ak man yow wuy ma Cissé dafa nànk yow on n'a pas le même niveau on n'a pas le même parti waaw d'accord amul problème tu as un wuy ma esprit obtus wuy ma waxal la neex man ma ay xoolal yow Yérim Seck yow tu es Yérim Seck numéro 2 tu n'es rien tu es Yérim Seck numéro 2 tu n'es rien kan mooy kooku yow tu es quand même Seck kooku mooy kan yow yaa xam-xam nit ñi kan mooy kooku yow yaay kan yow doo dara kooku mooy kan yow doo dara kooku mooy kan doo dara kan la Mansour xam-xam bi ngay jaay doo dara yow yaa du affaire Yérim Seck yi ngay jaay amu fi boy wuy ma moo nit ñi de moo nit ñi yow doo arrêté ñoo ko déggandoo yow on n'a pas le même niveau on n'a pas le même carrière yu mel noonu wax na ci la ko neex moom Mansour jëme ko ci Mass Mboup man nag foofu mooy sam problème te mooy li ma intéressé it ba tax ma def ci vidéo loolu mooy lan wax naa léegi ni ma ko gisee mooy Mansour Sy Cissé dafa bokk ci nit ñi nga xam ne dañuy daj seen bopp dañuy lamb seen bopp di daj seen bopp ci bu ñuy jëflante ak nit ñi ak bu ñu jëflantewul ak nit ñi Mansour Sy Cissé ci nit yooyu la bokk lu tax Mansour Sy Cissé nee na waa ji nee na Mass Mboup man ak yow waruñu wax li tax waruñu wax mooy tolluwuñu niveau bokkuñu parcours ci wàllu journalisme lay wax kon xëy na tolloowuñu xam-xam ci wàllu diplôme xëy na kon du moroomam kon ñoom ñaar waruñu wax xëy na kon plateau bi rek moo leen dajale ñu toog di wax loolu lan la ci jublu bu fekkee ñun ñëpp dégg nañu olof mooy du moroomam mooy du màppandoom mooy ñoom ñaar bokkuñu sax école comme on dit bokkuñu école bay bokk sax classe loolu la Mansour bëgg a wax loolu nag ni mu tudd turam dëgg mooy xeebeel bu ma wax ni mukk nag ci biir débat kee dafa wax moom mu wax delloo ko non li tax nanguma loolu mooy Mass Mboup bu fekkee wax na ko lan la ko wax mooy li nga wax du dëgg Mansour su koy delloo na ko delloo ci li ngay wax du dëgg daf ko ne li ngay wax du dëgg na ko ne li ngay wax du dëgg ñoom ñaar ñu am ci loolu nañu wax ci loolu waxante wax ji fi léegi mi ngi dem li nga may wax ci niveau bi ngay waxee li ngay may wax ci mots yi ngay utiliser li nga may wax ci niveau respect wala
irresponsabilité bu mu ci mën a doon fi nga yem foofu laa yem nañ ci wax loolu jotewul ak dara ak ma dugg ci sa personnalité loolu jotewul ak dara ak ma bëgg a wane ni duma sa morom loolu jotewul ak dara ak ma bëgg a wan nit ñi ni yow doo dara amoo xam-xam amoo parcours wala même boo ko amee man ak yow tololewuñ ko jotewul dara man li ma gëm te jàpp ko mooy Mansour war na mën a xëccoog moom ci ay kaddu te même xëccoo bi dafa war am fu mu war a yem parce que tey fi mu ne bu fekkee moom mi ngi xëccu kon niveau bu kawe bu fekkee mi ngi xëccu carrière journalisme bu kawe bu fekkee mi ngi xëccu ay diplôme ba waral mu jàpp ni mook Mass Mboup waruñu wax loolu muy xëccu loolu daf ko dul permettre mu war a mën a toog ci plateau jàpp ni dafa wuuteeg nit xam-xam daf ko ëpp dayoo daf ko ëpp yu mel noonu ba waral mu àgg ak moom ci ñoom ñaar ñuy xëccoo bañ leen di noppiloo déjà léegi nit ki le fait que nga di ko xas le fait que nga di ko dal ci réaction bu mu def te yow réaction boobu noonu mujj nga dem ba ànd ceeg moom def ko comme moom léegi ana lan nga koy xasatee est-ce que tolloowu leen mooy la wolof naan mbaam bu la wéqee nga wékk ko yéen ñaara yem kon lay wane ni man duma sa morom loolu dama koy jëf te mooy boo commencé dugg ci game boo xam ne waroo ci dugg ak man ma jàpp ni xëy na yaa ngi may dépassé wala ma jàpp ni lii waroo ma ko wax pour ñun ñu xam ni yow doo moroomu waa ji ni ngay gérer situation bi lañ koy xamee te mooy waa ji su duggee ci loolu yow nga bañ ko fekk si mu bañ la ci dugal nga continuer téye sa sang-froid garder sa équilibre garder sa là su boobaa ñun dañuy xam ni yow am nga niveau mais le fait que yow nga ni kii amul niveau te kooku ñàkk niveau mujj na la nga koy xasee ci lu mu wax nga jàpp ni waru ko wax moo waral amul niveau wala réaction bi ni wala ni mu doxalee nga jàpp ni su ko doxalee amul niveau te mujj nga ñëw fekk si ko ci kon li muy wane mooy yow tamit amoo niveau yéen ñaar yam beneen bi ci des mooy Mansour nit même bu fekkee jàpp nga ni yaa ko ëpp niveau même bu fekkee gëm nga ni yaa ko ëpp niveau même boo ko mënee prouver jaru ko wan ko day wane ni yow amoo niveau wan ko day wane ni yow xamoo àdduna wan ko day wane ni yow xamoo yàlla parce que le fait que doomu aadama bi xam yàlla su jàkkaarloog nit ku mu mën a doon banni aadama fi léegi yaa ngi koy mën a xas nit fi léegi yaa ngi koy mën a xeeb nit ki fi léegi yaa ngi koy mën a tuutil fi léegi yaa ngi bëgg a wane ni moom tekkiwul dara ci sa kanam pour mu mën a nekk day fekk nit ki ngay gis ci sa kanam loolu moom ci wàllu xam yàlla jarul xóotal foofu jarul dugg mais boo fekkee xam nga yàlla tuuti te Mansour boo bëri na looy toog di xëccu wàllu xam-xamu diine di wane ni da nga ko bëgg te da nga ciy gëstu da nga ciy jàng ci xam-xamu diine boobu déjà def nga ci ñaari kon njumte benn bi mooy bu fekkee xam nga yàlla tuuti lu mu néew jarul ñuy xóotal nit ki jàkkaarloog yow doo ko gis mais yàlla ngay gis ci moom tey nit ki nga janoon ëpp ko alal ki ko mën a xas mooy ki nga xam ni nit ki lay gis mooy tax muy gis ni moo ko ëpp alal ba mën ko xeebe wala mu koy xase mais le fait que yàlla ngay gis ci moom doo gis néew léegi mais da ngay gis ni man li ma ko ëppalee du sama njàmbar yàlla ma ko defal mais moom li ma gën a néewlee du yaafu sam yàllaa ko xañ bu fekkee yàlla ngay gis ci moom loolu noonu ngay jàngatee nit ki taxaw sa kanam ci xam-xam da ngay jàpp ni yàllaa ma ci may lum ko ci mayul ci alal ci lu mën a doon fi lekk yàlla ngay gis ci nit ki yow doo am problème mu di dal ci kawam ak di ko xeeb mais fi lekk nit ki ngay gis moom en personne loolu moo yóbbee nit ki muy xas nit wala muy xeeb nit wala muy def nit yu mel noonu pourtant bis bu ne yaa ngi toog ak ñoo xam ni ñoo la ëpp ay diplôme bis bu ne yaa ngi toog ak ñoo xam ne ñoo la ëpp parcours ci wàllu journalisme bis bu ne yaa ngi toog ak ñoo xam ni ñoo la ëppale lu ne kenn ci ñoom kum ci doonoon ku la bëgg a wan ni moo la ko ëppale nga gis sa bopp la même chose nag ci yow it nga bëgg ko wan keneen day gis boppam te loolu jëfu ko xeebu la loolu jëfu ko xamul àdduna la loolu jëfu ko xamul yàlla la loolu jëfu kuy daj boppam la ñaareel bi nga xam ne mooy wane ni Mansour dafa daj boppam mooy bii déglu leen waat fii encore. manipuler le non mënoo sax manipuler parce que tu n'as pas le niveau tu n'as pas le niveau ni le cran ni l'espace intellectuel ni l'épaisseur apport n'est-ce pas d'accord là Mansour d'accord là mais tu n'es rien mais yow dara nga yow s'il vous plaît dara nga yow yow est-ce que dara nga yow dégg ngeen ci ay kàddoom mais dafa am lu mu jëf
ñoom ñaar wax nañ ba seen dënn yéeg dëgg la mais malgré loolu lépp kan moo njëkk a jug taxaw kan moo njëkk a jug Mansour Cissé moo njëkk a jug et pourtant moom mi nga xam ne tey mi ngi xëcc wàllu diine di wane ni moom dafa bëgg xam-xamu diine dafa gëm ni nit ki dafa war a jàng charia dafa gëm ni nit ki dafa war a dem gëstu ji diine jàng xam-xam moom moomu noonu bu fekkee loolu am na war naa xam ni chariatan ci diine soo meree mu fekk la nga taxaw lan nga war a def toog yow Mansour yaa ngi mer bi ngay mer daf laa fekk nga toog nga jug taxaw muy benn buy waree ni kon xëccu gi ngay xëccu gëstu ci diine sa gëstu ci diine des na lii nag fi mi ngi am bul foog ni nit ñi dinañ la si naw gis nga toog ci plateau bu mu mën a doon bëgg ñoo gëmloo ñun ñi lay seetaan wala nga bëgg ñoo wan que ñun ñi lay seetaan yow da nga am niveau nga bëgg ñu wan ni yow da nga am ay diplôme nga bëgg ñu wan ni que yow da nga am parcours boo foogee ni ñun dañuy gis li ñu bëgg a wan da ngay nax sa bopp au contraire duñ ko gis da ngay def contraire bi soo bëggee ñu gis ko te mooy da ngay yem ci débattre débat d'idées nga def ko ci déontologie nga def ko ci éthique nga def ko ci débat bu sérieux bàyyee sa bopp ak ñun ñi lay déglu ñun ñu déglu ba seede ni yow da nga am niveau intellectuel yow say diplôme nangam yow sa parcours nangam xanaa lu way gàtt-gàtt xam-xam war a xam ni am ay diplôme taxut a doon intellectuel foofu moom ragal naa jëru attardé wu lu way gàtt-gàtt xam-xam war a xam ni parcours dëgg la am na ñu am parcours mais am na koo xam ni moo la gën a néew la parcours te àgg na foo àggul déjà bi ci gën a fës rek ci wàllu politique Pastef mi ngi juddu 2014 parcours politique dafa bokkoon ci liñ la doon xase amuñu parcours amuñu expérience amuñu nangam bu fekkee amuñu ko it bi ngeen duggee ci géewu politique dañ leen a defaral bagage ci diiru 10 ans kon parcours foofu yëpp jarul attardé wu l'essentiel bi mooy yi nga wax yëpp taxawul mu des nag man lan laa gëm par rapport ak gis-gisu Mansour gis-gisu Mass Mboup man li ma gëm mooy li Mansour Sy sa wax du dëgg ku xam président Ousmane Sonko tuuti rek nga xam ko ci moom ku xam Bassirou Diomaye Faye ñoom seen parcours politique fiñ jaar ak régime bi fi jóge ak fiñ jaar ak impôt et domaine ak fiñ jaar ak parti Pastef ak sénégalais yi loolu wane na ni Mansour Sy Cissé li nga wax du dëgg Mass Mboup wax na dëgg c'est pas vrai Ousmane Sonko ak gouvernement am Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am laaju ñu gaay impôt pour def ko arme pour xeex ak ñoom mais dañoo bëgg développement wu réew mi dañoo bëgg a teg yoon ci réew mi dañoo bëgg réew mi ñëpp ànd gis ci seen bopp dañoo bëgg a tolloole àq yi ak yelleef yi dañoo bëgg a jaarale lépp ci yoon comme niñ koy waxee jubbanti da ngay xam bu wér ni loolu moo tax ñuy demander gars yi ñu fay impôt mais pas li nga wax li Mansour Mboup li Mass Mboup wax loolu laa gëm ci loolu it laa ànd gis-gis boobu laa am mooy yow li nga wax du dëgg loolu moom man sama gis-gis loolu la. fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla booy defal ba beneen yoon incha allah.